بسم الله الرحمن الرحيم. كن كنا بنيو لقوتي يلا مفرني الشيطان تامبلي وا تقول يلا بسم الله الرحمن الرحيم. Nous avons fait une trauba. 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 Mais dans les définis, il y a des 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 min baadi aadihim ganna buñ ko fassante ak yonenti bi yamuñ ci lol nak wata anu dañuy debb ay kaddu ak digañ ay nit fi diine ci seen diine ji buñ defé lolou faqatilu na ngeen xex ak ayyimatul kufri tire fay ñu wedd yalla ñooñu inna hum nafa ñoom ñoom kilifa yoy la aymana def ko leele lahum jallal amuñu benn ko leere ni ngeen xex ak ñoom la alahum ndax ñoom yuntahuna ñu daytal ñu bayyi toñ yoyu ñu nek ala tuqatilu na yalla ne ndax du ngeen xex ak qawmin nit ñoo xamé ne nakaso dañu firi aymanuhum seen kolere te amuñ ci loolu wa xammo ñoy ñoo yitte woon bi ikhrajir rasul ci genné yonent bi ci madinatu ci makkata mukarrama wohum ñom balawukum ñoo leen jekke xex lenn ci saabay genn ñu dajje ñom japp leen am ño xamne dañ leen ci ray ñoo leen jekato awwala marratin ci ñeer benu yoon atakhsawnahum ndax da ngeen leen di ragal yeen julli ji way bu leen leen ragale bu leen leen ragal way fa allah yalla ahq mo yeyo an yakhshawhu ñu ragal ko wala nga an takhshawhu ngeen ragal ko yalla mo yeyo ngeen ragal ko bu len ragal ga yoy di fi ko le en kuntum ñeem nek ngeen mu'minina di way gem kon yalla rek ngeen wara ragal qatiluhum yalla ne xex len ak ñoom yu'adhibuhum dal len bugal allah yalla bu ngeen xexe ak ñoom yalla dal len bugal bi aydikum ci sen loxoy yeen juri da ngeen tey ngannaay duma len wayo si internet la gatchelo ñom ñooñu taay bi biko yalla wax liñ wara xamni li ki yalla ko yoni yalla bi muy wax yonent bi ne bu ngeen xexé ñom yalla de len duggal ci seen loxo yi boba xexu badal ñewugul gëna gi len xex ci badal nak yonent bi gagné wayansurukum yalla de len dimbalé aleen ci ñom ويشفي دنا سافر في دور قوم دني عين مؤمنين ني ديو گم يالا ني نيك تي مكه اك نيت نيت يينن بلاص ييفري لجل لين منو نيو ген مكه تي اي ньо خامن دانيو تيلي منو نيو نييو مدينه نдах ني دانيو نيك اي سير نخار